boo toppee tëli yi ñaari pënu bi ba mu jeex foofu mooy boobu tëli Baye Fall yi ñu fi doon xeex ak pël yi ba pël yi tiré fi benn Baye Fall ba mu ñàkk ba kanam Baye Fall yi ñëw na pël yi def na intervention ñëw na mbooloo maa ngi taxaw mais gars yi ñu ngi nii gis nga mbooloo ma. waaw xam naa ne daal. waaw. man ay bali fetal wax dëgg yàlla moom moo fa jëlee ndax xam nga guddi la nii kenn gisul. bali fetal yaa ngi tàkk sappoor nag moom ñëw na moom ba taxaw kii bi waaw yaa ngi dégg bali. loolu doy na waar kan mooy tiré bali ñun ñoo koy tiré. man taxaw waaye bali fetal yi fi mu pël ñi moom ñu ngi tiré wante ak bali fetal yi. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. yaa ngi dégg bali yow. inna lillahi kan mooy tiré bali. man fi nii man sama kaw terrasse laa taxaw ndax fi ni wóolu maa wàcc fa laa nekkoon waaye guddi gi heure bii nii jaxasoo na. inna lillahi bali fetal yeeg kuur yeeg nit ñaa ngi jaxasoo. inna loo xam lillahi ne man te laa wëññe ko ñëwaat waaye kiñ góor yow yaa ngi dégg bali fetal. allahu akbar. bali fetal yaa ngi koy dégg ñaara ngeen doon tàkkaat nii yaa ngi dégg wala déggoo. dégg naa kay. fi ni maa ngi nii suma kaw terrasse man taxaw nii waaye yaa ngi dégg bali. waaw ana police ak gendarmerie ñëw nañ wala. bu baax yaa ngi dégg bali yaa ngi dégg. mani police gendarmerie ñëw wala ñëwuñu. ñëw nañ waaye ñoom mënuñoo dugg ci biir pël gi. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñoon ku ñu ciiranteel yaakaar naa dégg fi ni mbooloo mi kenn ñu mut a jege ku ñu ciiranteel ñoom ku ñu ciiranteel Baye Fall yeeg nit ñi rek nit ñi moom daal sëñ bi allahu akbar tey daal moom xam naa ne moom yàlla waaye kon police ñëw na moom gendarmerie moo ñëw waaye Baye Fall yi moom man sama bopp man gisuma ne ñi faatu de waaye man ki nga xam ne laa taxawal di wax nga xam ne moom sayewuñ kër nee na moom moo jàpp Baye Fall ba takk ñi faatu ñoo leen takk puus leen boobu moom man moo ko wax man muy dégg gisuma nag man nag kii ñu filmé ne kii ngaañ maa ko filmé yónnee la allahu akbar waaye xam naa ne daal fii kooku moom sappoor ñëw na fi waaye xam guddi heure bi lëndëm fii gendarme jegewul parce que gendarme musuur bi daanaka moo fi gën a jege allahu akbar Baye Fall nag moom fii chaque jour moom fi la ñuy monte sax guddi gu jot daanaka waaw léegi xaaral ma xool kilifa yi